maa ngi tàmbali ci turu yàlla muy borom yërmande jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci Hérakli mu tedd mi ci Rom jàmm yàlla na nekk ci way jubal yi maa ngi lay woo ci nga jébul ci lislaam te tuubal yàlla yàlla jégg la fay la ñaari yoon boo gàntalee bokk ci way texee di buur kii dee wane yonent bu bees bi feeñ ci arab yi mbaa du am Jean Baptiste rek bu jóge ci àll ba naan day woote jàmm. mi ngi jëm ci Xawxaas buuru Misra jóge na ci Mohamed yonante yàlla bi jëm ci Kisra kilifa Perse jéggalul yàlla jéggal la fay la ñaari yool boo gàntale bokk nga ci majoosi yow nitu àll ki yaa bëgg jàngal perse yi nu ñuy sujootee Mohamed yàllaa ko yónni ki moo ko jox boobu kattan buur nee na ku ko jox nguur googu yàlla moo ko yónni ngir muy yërmande mbindeef yi ci jubóog nu jubóog kilifay diine yi ak kilifa yiy saytu diine lislaam ca lañu defare film bii bu yàlla wàcce woon alxuraan ci kaw doj da nga gis mu seey ngir ragal yàlla ci dëggug yàlla gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag sunu boroom moo ko fal dëgëral ko ba mu mën a yenu lu doj attanul màgg na màggaay boo xam ne benn nit mënu koo doon wala mu koy misaal loolu moo tax duñu ci gis jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ci dégg baatam duñ ci gis takkandeeram ba film bi di jeex ci juróom-benneelu siècle fekk àdduna bi mi ngi nuur ci ak lëndam Muhammad doomu Abdullahi juddu na ca Makka booba jamono di barabub cëgg yi ak commerce ak dalub xërëm yi ci yàlla yi arab yi daan màggal ci weeru xurum yi giiru arab yi danañu gaaw di dalal gan yi teew bu xaaba yi yor seeni xërëm di leen woowe ay yàlla ci li wër kaaba gi kaaba ga Seydina Ibrahim moo ko sampoon ngir jullit yi di fa ajal yàlla mi kenn seen yàlla ya mi ngi toll ci 300 yàlla ak juróom-benn fukki xërëm tolloog giiri arab yi te nekkoon na ci Quraysh sangi Makka bokk na ca ñoom giir Banu Abdu Dar di ñu màgg di ay yaxantukat yu mag ñooy ñoŋal xërëm ya ngir yaakaar te seen kilifa ya Banu Hashim maamu yonent bi ñooy dalal gane ajkat yi jóg ngir Makka
sang bu tedd bi mooy ya Bilal lii doyul. lu tax te fay naa bor bi bu yàgg lu tax juróomi at a ngi nii ma di la fay bor bi. xanaa xamoo ni bor day jur dafa war di jur. yéen a ànd. waaye dama ko soxla ci samay tool ndax moom rek laa dese. mbaam bi de jarul sax genn wàll li nga ma amee xale bi laa la wax. sama doom. noo gisee marché bi tey Omayra. mënuma la wax dara ndax jëg yaa ngi ñëw ba tey yàllaay at mii ci or la dëppale woon ci diggante yàlla yi ak njaay mi sunu ngóob dina fi gën a naat. ñeema seen de dafa mel ni mooy jëgg li jóge saam. jiitu nañ seenu dikk. kon demal yokk juróomi góor ci teen bi féete wàllu bët gànnaar. juróom-ñaar fukk. kon kay léegi def ko téeméer rek nga daal di garder dara jay makka ak yeneen fukki sëf ngir ñu ko yóbbu. ko xam na saa gaay yi xam ne ko ma leen mayi ndam ca bañ dajeeg moom te yàquñ sàmm lañ jota am. kuy sàkku xam-xam ubbil ma sam xel Abu Sufyaana sol la nga dem ki yey ñayoo xare njëggam yaa ngi wër fu ko soob ci réewi kaw suuf tiraangam law na moo ami ndam kii it nga xam ne su way doon jëmm moo di këram day joxe it jiitu ak laaj loolu moo di cëram. suwaa bu nooy bu jóge si ni nga yow soxna si neex na ci yaram nooy na ci yaram rafet na ci gis-gis. waaw jox ma juróom-ñaari meetar. ñaar fukki dërëm. loolu ngay jaayee jabar Abu Sufyaan. jël ko loolu neex yow sang bi. kon mën naa ci fukk ak juróom. lii baax na yàlla bu ne ak lu mu yellool nekkinam sax dàkk ci kaw suuf. yow Abu Lahab ki taxaw fii kan la soril leen ma fii gaaw mucc naa ci lépp. waa Mouhamed num ñu toppee nii. lan moo dal sama doomu mbokk mi. danga ko war a wax boppam nag. xëy na dina soppeeku. ku am ñeent fukki at nu muy soppeekoo. daa jaaduwul kat muskàllaf gu day ni moom nekk ci ay xuntu nii rek di ci wéet bàyyi këram geek lalam yu bakkane yële ak soxnaam si am alal gële mel ni Xadija te mu mënoon a am lu ko neex ci biir Màkka. nit ku sañ a tooñ suñu yàlla yii di Uza ak Manaat boroom xéewal yi ak Laat di yàlla yi suñuy xeet ak suñuy jëf ak ubal mi yor suñuy mbir te duñu aaral suñuy jégg yi. góor ñu mel ni moom ñooy lox seen bopp. bañ a nangu ngëm ci mbooloo ak a doy waar.
loolu jaxase àdduna weddi la ak ku gëmadi. tiit naa lool ci mbiru Muhammad. damay am njàqare saa yu ma gisee marché bi wér loolu damay junj ni duma ko gisaat ci at mi di ñëw. يا أبا طالب يا أبا طالب أبا طالب Seyd defal ndànk. ndax Muhammad wàcc na jóge ci xuntum Xira. déedéet gisaguñu ko ba tey. Xadijatu de moom ma yónni dafa jàpp Muhammad mi ngi ci yow. xëy na fa nekk kër Babacar. laajte naa ko foofu. kon ba léegi mu ngi ci xuntima. 3 fan. ah Muhammad yàgg na fa yoonam bi. tiital naa ko lool ci xunti mi mu ne. ah xawma lan la fay def. waaye nag wéetal sa borom ciw doj dana tax nga gën a xam àdduna. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. nga muuroo malaanam ma rek wax yi ngir dafa diis ci moom lool ba kàttanu yëkkati loxoom sax amu ko. ma ngay lox ñaq wi ma ngay siit ci jëba wante nag wax na. Seyd lan moo dal sama doomi mbokk mi Muhammad. ba mu nekkee moom dong ci xuntuma di jaamu yàlla malaaka ma da koo dikkal ne ko jàngal. Muhammad tontu ko ne ko mënumaa jàng. mu dellu ne ko jàngal ay yooni yoon. jàngal. Muhammad tontu ko ne ko lan laay jàng. malaaka mi tontu ko ne ko اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Muhammad bi mu jàngee aay yooyu ba noppi dafa mel ne dañ koo bind ci xolam. Jibril nag moom dem. Jibril bi mu génnee moom Muhammad ca xuntuma fa daldi dégg baat ci asamaan. yow Muhammad yow yaay ndawal yàlla man mi maay Jibril. nii nag la Muhammad delloo këram nettali Xadijatu la mu gis. Xadijatu ne ko bégal sama doomu baay te nga dal. giñ naa nga xamante ni bakkanu Xadijatu mi ngi ci loxoom maa ngi yaakaar nga nekk yonantu xeet wi.
yàkkan yéen a yëg xabaar bii yow Seyd. ñi ko njëkk a xam Xadijatu Aliyun ak Abu Bakrin ak yow doomu jiitleem la moytul siiwal mbiram ci Makka te nga wax leen ni baayam bi ko yoroon ba léegi mu ngi ak moom mu ngi ko téye te du ko bàyyi mukk. Muhammad andi lu mu bëgg ci woogu mi woo mbokkam yi. xaw ma ci dara de moom laay laajte pour xam. xuntu mi ak malaka yi lépp bi daal la kon lan la Abu Sufyaan wax. ñoom banu Hashim la loolu soxal. naka lay nekkee lu ñu sos. loolu xanaa du benn ci yàlla Màkka moo wàcce woon lu jiitu loolu ci Nuux ak Muusa ak Isa ak bépp yonant. Mus'ab kooku kan la. Jaafar.